ودود كن لي أبدا بالود ولتعمني عن درر وكد محوت عني الأذى والضرر مني تقبلت العصيان الدرر إلي أقبل جزاء الباقي مع جزاء فرعة السباقي كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليم غفور المذنب اغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بنفع كل من تعلقا يا من هداني بالنبي وأطلقا نافع بنفع كل من تعلقا يا من هداني بالنبي وأطلقا أسألك الجنة بالمختار لمن يوصي بيد استتار لوجهك الكريم لي كل ما طلبته منك وكل علما لك كتابي موقنا بأني قل وعب فائص بالمن هديتني هداية الهداة وليقوت منية السادات لينت لي بالمصطفى القلوب ولي بكن توصل المطلوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رضيت عنك دفت الكريم وقراي طيبه بجاه من سماته المطيب يقود للمختار والآل مها سحابي خيرا يقيني طمها على الذي رافقني في خيري صلاة باق لي يجود ميري اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم يا رب يجحل المريدين معا في حسنك العسين والشمل اجمعا ملك جميعهم نفوسهم بلا شيء يضر والمساهي يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وحي يديه لا تزهزه مالا نفعتني فانفع بي الحيالا يا من حوى الأمير والأقيالا كن لي بما يفوق كل ظني يا خير مغن متحف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن مع عن الأذى كالكدي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجه القصيدة هذه حسنا عسينا لكل من تعلق بها من الناس آمين يا رب العالمين. في الغيب يفتيني وأرتجي منه بشرى سورة التين أثني على من بفتح الغيب يفتيني وأرتجي منه بشرى سورة التين له كلامي وسمتي وهو يلهمني وبالبشارات دون الكد ياتيني له خطابي وأغناني وأكرمني وكونه لي أنساني بساطيني هب لي بحرمة لفظ الله كن أبدا
يا خير مفت بكشف منك تفتيني كف الأذى سرمدا للغير يا ملكي وسخ مرادي لي بالكاف والنون نجيتني اليوم من عودي إلى سلع قد بعتها بخفي منك مكنون فجر ينابيع ماء الغيب يا صمدي في القلب مني وزدني فوق مظنوني يا أكرما لم يزل برا ومقتدرا يا من له تبت من أفعال مجنوني يا أكرما لم يزل برا ومقتدرا يا من له تبت من أفعال مجنوني كونت لي كل خير كنت راجيه بلا حساب ولا لوم وتغنيني وجه لي اليوم كشفا لا يفارقني والتفني مكثي بمفروض ومسنون نبهتني فلتزد علما ومعرفة واجعل حياتي أجرا غير ممنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله آمين. nuyu bu baax tey bég ci seenu teewaay ginnaaw loolu it suñu mbokki dëkkandoo yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu ñoom it di leen beral ak cant di leen beral ngërëm ndax yéene ji moom kenn mënu ko natt te noo ngi ñaan Serigne Touba sellalal nu sunu yéene ndax dañoo xeebu lool te lott te xeeb sunu lépp luñ fab ba bëgg koo jëmee ci Serigne bi rek buñ settantalee jëmmi Serigne bi rek loola day daal di xeebu fi nun moo tax dañuy far rek soppi sunu yitte ak sunu pas-pas ak sunu lépp jëmee ko tey toroxlu ci kanamam di ko ñaan mu sellalal nu sunu lépp te sunu lépp mu méngale kook ak bëggam kaddu yi de mën naa bañ a gudd sax ndax ak cant rek la yéen sunu waajur yi toog njëkkuñu ci sëriñ bi foofu nekk ci bañ gëneegul àdduna di liggéeyal sëriñ bi ñu bari ci yéen taxawaayu almuhajiruna ña gàddaayoon jóge Màkk ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir rawale seen diine loolu di cër bu rëy rëy ndax ñu bari ci yéen dañoo gàddaaye gental seen dëkki maam dëkk seeg sëriñ bi loolu di cërub yàlla bu rëy boo xam ne xel mënu koo xiyaas di cër bu rëy rëy ndax bu ñuy lim ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp am nañu cër waaye almuhaajiroon ñi gàddaayoon ñoo ci ëpp cër yéen nag taxawaay yooyu ngeen taxaw kon nag ñun ñi ganee àdduna fii fi dëkkub sëriñ bi
sëriñ bi defal nu tawféexi ñuy wuyoo aw santam duñ mën len lu dul fas yéene rek taxawaayu al ansar te mooy dalal leen tatagal leen te fexe ba ànd ak yéen liggéeyub sëñ Tuubaa bi fexe ba ñun ñëpp ñu bokk àndam jéego yooyu képp nag lañ fi màndargaal te moom lañ fi fas yéene doxe it kon noo ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla lépp di tawféexi sëñ Tuubaa liggéey bi ni ma ko waxee ñenn ci sama jawrin yi ma fiy fekk ñu ay dëkkandoo fii fi Minnatul A'la mooy rek fañ ñu yare keppaar gañ yaroo ci Seydina Hamsatu Mbàkke di sunu kilifa dafa am bis ca daara ja mu dajale ñun ñi nga xam ne ñoo fa doon wuyoo sant Sëriñ Tuubaa di ñu ñaax di ñu waar di ñu yedd wax ñu lu bari ba àgg ci nenu da ngeen a war a jàpp ne fii kat taalub Sëriñ Tuubaa la yéen ñëpp ngeen di ay jum war a ñëw fii fi taal bi di fi jafloo bu ngeen fi jafee ba noppi nag da ngeen a war a dem ci yeneen warab di fa taal yeneen taal bokk na ca lañ ñu fa yare woon it mooy dundal guddi gi moo tax ñu sosaat ko fii wala moo tax ñu sofaat ko fii ngir liggéey boobu di mën di wéy waxtu wu nekk muy liggéey boo xam ne du taxaw mukk te dundal gi weesuwut lenn lu dul jàng xasida Sëñ Tuubaa yi ndax xasida Sëñ Tuubaa yi day lu màgg fi boromam dinaa ci gën a yaatal incha allah kon sant nañ leen yéen ñi ko ànd ak ñun ba man ñoo dalalal suñu gan yi nga xam ne jóge nañ ci biir Touba ci ay gox yu bokkut ñuy jógee Daarul Xuddus ñuy jógee Touba Madiyana ñuy jógee Touba Guy Mbind ba am na ci sax ñu fi jógee sowu ci samay wëllëre di ki teew fi kuréel bii nga xam ne ñoo doon jàng xaside yi ñoom it di samay wëllëre yoo xam ne mel na ne fu ma nekk fu nekk rek fekk nañ ma fekk nañ ma ci ay barab yu teqali ko ba ci guddi gi ñoom it ñu dagg seen yitte yëpp di ko teewaat fi loolu it di jëmmalaat meneen mbégte ci man kon maa ngi leen di sant bu baax ñaan yàlla def leen ay mag te ngeen sax faw ci bëggug Sëñ Tuubaa fii ngeen nekk rek foofu la te lii rek mooy yoon wi it Sëñ Tuubaa dane woon ay bu ngeen xamoon sama xaside yi ni màgge ci man dama mel ni kuy dagg ci sama yaram di leen jox loolu jenn wax gënu ko féete kaw kon képp koo xam ne def nga toolub xaside yi muy sab tool nga di ci xëy am nga tawfeex ju rëy yàllante nag nga xam ko ba bañ koo wute daraja bañ koo wute àdduna bañ ko wute ak pal def ko rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji te yéen ñii ku leen gis xam ne tollagu leen fu ngeen di bëggee àdduna wala bu ngeen ci tolla nit fii la leen àdduna soxlaa ngeen bàyyi lépp def seen yitte ci xaside yi kon mënees naa rafet njott ci yéen liggéey bii nag liggéey bi Sëñ Tuubaa la buy door fii na ngeen xam ne ci seen loxo la nekk yéen waa Minnatul A'la ndax bu dee sama jëmm rek lu xeebu laa fi ci dong yi gën a ndaw laa bokk kon nag sama jëmm teew fi ak ma ñàkk fee teew dama bëgg liggéey bi nekk liggéey boo xam ne day wéy ba faw ngeen di ko dundal yaakaar naa ne bu ngeen ko defee ngërëmul Sëñ Tuubaa rek ngeen ciy jële ak yokkute rek ngeen ciy jële dinañ dem ba ñëpp ne siiwa dëkk si fii fi Minnatul A'la te loolu yàggul dara ñëpp dinañ ci teg seen bët kon nag mi ngi noonu liggéey bi ginnaaw weesuwul xaside Sëñ Tuubaa yi te dafa am lu ci Sëñ Tuubaa waxoon dane daa am benn bis ñi koy jàng ba noppi mu woo leen ne leen dama leen a bëgg a leeral sama xaside yii ni mu demee ñu ne ko bismillah Mbàkke mu ne xam ngeen njanaawa ñu ne ko waaw Mbàkke xam nañ ko de mu ne xam ngeen laafiya ñu ne ko waaw Mbàkke xam nañ ko de mu ne xam ngeen dunqya ñu ne ko waaw Mbàkke xam nañ ko de mu ne ndax lenn mën na cee dem bàyyi moroomam ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne noonu nii la sama xaside yi demee xaside yi ci boppam ñooy njanaaw li
ñi koy jàng ñooy laaf yi ñi koy diglu te ànd ceeg pas-pas ñooy donk yi te bu naawee àjjana rek la jëm. kon mel na ne képp ku koy jàng wala ngay teew fu ñu koy jàngi ànd ak pas-pas yaag jëmmi xasida yéen a bokkub àtte te dégg ngeen li ma wax léegi ni sëriñ bi waxee ne bu ngeen ko xamoon da ngeen ma ko fonkal ndax damaa mel ne kuy dagg ci sama yaram di leen jox. waxoon na it ne li ma leen di defal bu ma leen ko defaloon ci alxuraan ji naar yi jël ko baleen ndax ñoo leen ko dàq jàng ndax ci seenu làng la wàcc seenu làkk la wàcc. bu ma ko defoon ci yaayaay yi it xeeti lasaraar yeeg tur yeeg yooyu soose yi jël ko baleen ndax ñoo leen dàq toog fuuf gën leen ñëw coono ci wet googu waaye ci sama mbind mii laa koy def ku ma bëggul baal ma ko fi ku bëggul Sëñ Tuubaa du jàng xasida mukk wala du ko jàng ngir jariñu kon nag liggéey bi lii rek la jàng gi di ko wax ci ndànk ak di ko yuuxu ci kaw ak di ko diglu ñoo ñoom àtte waaye nag wax gi ca kaw fi mu ëppee daraja rek mooy sëriñ bi daf cee wax ne ku ko rusu la yëkkati ba ñëpp di la dégg du mën a rusa yëkkati man it ba ñëpp di la gis kon ku ci amul njaboot nang leen xiirtal ci ñuy jàng xasida ku ci neex baatit nanga ko xiirtal ci mu koy wax ca kaw sëriñ bi bëggoon na ko lool bëggoon na ku koy jàng waaye bëggoon na it ku neex baat di ko yëkkati ca kaw ku yàlla dogal na nga mel ne man ba neexu baat nga di ko durus rek te ànd ci ak pas-pas ak di ko déglu te xam ne yaag ña koy def yéen a yamub àtte kon sant naa leen bu baax gërëm leen ma